xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek ba tey ñu ñëw ci victoire bu rëy bi nga xam ni kii di njiital Pastef Ousmane Sonko daal dina koy am loolee moo waral réaction kii nga xam ne moom moo di Alioune Tine njiital Afrikajom Center waaye itam nekk koo xam ne ku ñu ràññee la loolu fii ci réewum Sénégal yëkkati na ay kàddu ginnaaw ndam li nga xam ne Ousmane Sonko am na ko moom daal la muy sàkk bu sañoon kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko poste ministre bi nga xam ne ci la daal di nekk da koy daal di démissionné waaye itam dem foofee nga xam ne nag moom moo di ci pencum ndawi réew ma nekk li nga xam ne nag moom moo di président assemblée nationale loolee di kaddu yi kii nga xam ne moom moo di Alioune Tine ginnaaw bi Ousmane Sonko jàppee opposition bi yenu leen ca kaw dóor leen ci suuf kon nag mbokk yi kii nga xam ne moom moo di Alioune Tine loolee lay daal di sàkku ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko mu démissionné dem foofii ci pencum ndawi réew ma nekk li nga xam ne moom moo di président assemblée nationale loolee nag mu jàpp ne dafa dekk loo xam ne lu gën la waaye itam bu kii nga xam ne nag moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkee foofii ca palais de la république moom Ousmane Sonko mu mën a nekk fa nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew ma bu ko defee li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal mën a daal di dox ci noonee itam wax na ci li nga xam ne nag moom moo di opposition bi di wax ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di nguur gi nañu bàyyi xel bu baax a baax opposition bi ndax ñi ci nekk ay ndaw lañu waaye itam am nañu li nga xam ne nag moom moo di courage ci politique bi nga xam ne ñi ngi koy daal di def kon nag nee na boo amee li nga xam ne moom moo di adversaire da nga koy daal di diglu loolee nag di kàddu yi kii nga xam ne moom moo di Alioune Tine di leen xamal ne bu leen ginnaawal benn yoon ñii nga xam ne ñoo faree ci opposition bi waaye itam di wax li nga xam ne nag moom moo di seeni mbir bu leen ginnaawal benn yoon.